suñu boroom tere woon ci julli ñi ñu ciy xeex ngir rek ñetti weer di weeru suñu boroom subhaanahu wa taala yàlla suñu boroom wax ne inna iddata ash-shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa as-samawati wal arda minha arbaatun hurum dalika ad-diinu al-qayyim fala taslimu fihinna anfusakum li mu weer yi nga xam ne fukk la ak ñaar am na ci ñeent yoo xam ne yàlla moo leen warmaal daal dina ne na ngeen ci mag di tooñ seen bopp tooñ sa bopp nag mooy nga di ci xeex maanaam di def jihaad xeex ak yéefar yi walla nga ci mooy yàlla loolu tooñ sa bopp la yooyu yëpp suñu borom da ko cee tere bu baax a baax donte tere na ko ci weer yëpp waaye yii da cee gën a feddali ko moo taxoon mu ne fa idan salaxa al ashhurul xurum faqtulul musrikiina xaysu wajadtumuhum boo xamee ne ñeenti weer yooyu jeex na yéefar yi moom fi ngeen leen fekk rek na ngeen xeex ak ñoom kon noonu la ko suñu borom warmaale woon muy weer woo xam ne dafa am xaasi boppam fees dell ci li dundal ruux ak ngëm di weer woo xam ne dafay mel ne weer yëpp la ñuy soxla di jéggalu ci la yàlla di gën a mën a jéggale wante weeru rajab yi moom bokk na ci weer yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala tànn ngir di ci gën a jéggal doomu aadama yi di ci gën a nangu it topp yàlla yi loolu it tamhidan li shahri ramadan al mubarak suñu borom def ko rek ngir ñu waajale ko weeru koor wi nga xam ne nag mooy weer wi gën a màgg ci weer yépp kon shahru rajab hadiyatun min allahi li ibadihi kado la boo xam ne borom bi moo ko jox ay jaamam mooy kado kon ci biir kado ndax li waral loolu mooy guddi gi nga xam ne mooy laylatul isra wal mihraj ci la am muy guddi gi yonent sallallahu alayhi wasallam rañaane jóge makkatal mukarrama dem baytul maqdis jóge fa yéeg ci borom bi subhanahu wa taala ak li mu làmb lépp ci biir guddi googu ci weeru wii la di weeru rajab mu bokk ci kéemtaan yi nga xam ne kéemtaan yi gën a màgg la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu indaaleel ñu kado bu mag di sërëcë bu mag muy asalawaatul xams muy julli yu juróom kon weer la woo xam ne dafa am tempo boppam ndax xew-xew yooyu ci xew ci julli di ponk bi nga xam ne moo gën a màgg ci ponk lislaam yi asalaatu imaadu diin julli mooy kennul diine ku ko taxawal diine ku ko màbb diine ci weer wii la ko borom bi subhaanahu wa taala joxoon yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mu indi ko fonkam ko fonk yi tax yeneen yépp dafa yebal Seydina Jibril mu indi ko wante julli moom suñu borom da ko woo ba fa moom mu joxal ko boppam moo tax kon muy kado bu rëy ci jullit ñi bari na nag yuñ ci sopp lool ku ko ci def bokk na ci rawatina li mel ne ajjuma ji ci jiitu sax waaye sopp na ci itam ci weer wi ku ci woor ay fan ndax li nga xam ne dana ko jural doomu aadama bi yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du woor ci weeru rajab ci benn fan def ko te yàlla rek tax lu dul ne yàlla sorel na digganteem ak sawara lu toll na juróom-ñaar fukki nawet boo ko doon dox sa diggante ak sawara yàlla sorel na lu toll noonu boo ci wooree benn fan rek lim ci wax ci koor bari na ndax nee na am na ci àjjana dex goo xam ne rajab lañ koy tuddee ndox ma moo gën a weex soow moo gën a neex lem képp ku ci woor benn fan suñu borom dana ko ca xéewalal
mu dellu wax ne itam ku woor rajab yàlla dana ko ku ci woor benn fan yàlla dana ko nàndal ci dex googu. mu dellu wax ne ku woor benn fan ci rajab itam mel na ne ku woor aw weer ci yeneen weer wu dul rajab. ku ci woor juróom-ñaari fan yàlla tëjal na ko juróom-ñaari bunti sawara yépp. ku ci woor juróom-ñetti fan yàlla ubbil ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp. ku ci woor fukki fan yàlla soppil ko mbooleem ay ñaawteefam defal ko ay yiw. kon loolu ci yenn la ci xéewal yi nga xam ne rajab da ko làmboo. waaye it mu làmboo yeneen jaamu yàlla yu bari itam bi mën a di baril jéggalu yàlla ñu ko waxee woon sànq di baril jéggalu yàlla ndax weer la woo xam ne borom bi subhanahu wa taala da ci jéggal doomu aadama yi. muy weer woo xam ne it bëgg nañ ko ci tudd yàlla lu bari di ci zikkar lu bari ci tudd yàlla di ko ci fàttaliku lu bari li mel ne ngay wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim loo ko gën a bari mu gën. al istigfaar ngay wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi loolu itam bëgg nañ ko koy faral di wax lu bari ci weer wi. sopp nañ ci loolu itam ku ci jàng alquran lu bari rawatina li mel ne suratul kahfi di ko jàng ci weeru lu bari sopp nañ ko ci lool. suratul ixlaas moom it sopp nañ ko ci jàng lu bari. suratul kaafiruun sopp nañ ko ci jàng lu bari. saar yooyu nga xam ne ay saari wéetal yàlla la suñu borom subhanahu wa taala la. bokk na ci itam liñ ci sopp lool te mooy saraxe lu am solo la ci jamono jëpp wante saraxe ci bis yu màgg yi ak weer yu màgg yi dafa ëppati solo. moo tax sopp nañ ci weer yi ku ci saraxe lu bare bari di ci dimbalee ñi nga xam ne ay way soxla woon dimbal lañ ci génnee sarax lu bari. naka noonu it lañu soppee ku ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom bëgg nañ ko ci bu baax a baax rawatina ngay faral di wax julli gi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain loolu bëgg nañ ko koy faral di wax lu bari. wante yeneen julli gu ma doon itam tamit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek gum ci ma doon sopp nañ nga koy faral di bari ci biir weer wi. xam ngeen ne weer wi it lislaam bépp ko bokk wante nag nun murit dañ cee am suñu xaasi bopp joo xam ne ñun rek ñoo ko am muy sunu jàmbaar ja nga xam ne moo ci feeñ jamono di xalifab sëñ Tuubaa ba di boroom yërmaane ja di boroom ngëneel yu màgg ya di boroom jëfe ju réy ja ju sell ja di tabba di a Cheikh Muhammadul Fadil radiyallahu anhu wa nafaxanaa bi maam it ci weer wi ci lañu ko yàlla baaxe ni mu ñu baaxee julli wax na ña daan wax ne yonent bi dana lay mën a cëpp ko yonent bi yéeg dem ci boroomam moom mu wàcc ñëw jóge ci boroomam ñëw ci xeet wi mu ñaar fukki guddi ci weeru rajab ñu koy wax kazu rajab te ñu ko fi nekkal di ko fàttaliku di ko ànd ak julli yépp ndax li nekk ci fàttaliku wali yu suñu borom subhanahu wa taala ci ay njariñ ñu mën ko màng fàttaliku itam ay jikkoom li nekk ci jikko yi fàttaliku ku baax ñu mën koo jariñoo loolu mooy sababu saa su at mi ñëwee bis bi ñëwee ñu ànd ak julli yépp rawatina murid yi di fàttaliku jàmbaar jooju kon moom itam ñu bàyyi ko xel ci tàmbali kaamil yi waaye itam di nafaraat ay jikkoom te fas yéene loo ca man nga di ko jëfe kon ñu ngi baalu àq te jégguluwaat bu baax ci yax gee door di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu rek ñu fekkwaat ko yeneen ajjuma yu bari incha allah ngir mën a àggale suñu yéene
yàlla ñu yàlla nangul suñu jaamu yàlla yàlla ñu yàlla jéggal suñu rëcc rëcc te may ñu dégg ak topp ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.